asalaamaaleykum mbokki waa Richard Toll man la docteur Mamadou Tall di médecin dëkk Richard Toll nekk di def spécialisation ci anesthésie réanimation yàlla def na ren mooy suñu ñeenteel atu spécialisation ci anesthésie réanimation en même temps ñu bokk ci équipe bu prise en charge malade Covid malade grave yi nekk ci hôpital Dalal Jàmm. Donc lu waral suñu vidéo tey bi mooy waxtaan ak suñu mbokk waa Richard Toll yi pour ñi ma xamul nag parce que ñi ma xamul man maa ngi dëkk quartier bu ñu naan Njaw laa dëkk. Sama cursus primaire maa ngi ko defee école primaire Njànge Njaw bi ma amee sama collège entrée en sixième maa ngi defee sama collège numéro 1 bu Richard Toll. Après bi ñu fi jógee ñu def lycée Rostom foofu lañu defee suñu cursus parce que ñu ñooy deuxième génération lycée Rostom. bi ñu fa jógee yàlla def ñu dem université Cheikh Anta Diop faculté de médecine bi ñu defee si une thèse doctorat en médecine ñu commencé suñu spécialisation si domaine bi ñu naan anesthésie réanimation yàlla def na ni ren mooy suñu ñeenteelu atu spécialisation si anesthésie réanimation ñu bokk en même temps si prise en charge Covid malade Covid cas grave yi nekk ci réanimation au niveau surtout de l'hôpital Dalal Jàmm. Donc li ñuy def lii nag du lu ñuy faral di def aado woowu ñu di def ay vidéo wala di wax ci réseaux sociaux yi mais soo gisee ñu def ko rek li ñu naan lu yëngu lu ne lu ko yëngal moo ko ëpp doole surtout suñu dëkk di Richard Toll nga xamante ni fan yi cas yi dañ fay yokk tous les jours chaque jour ñu ne la 4 cas 5 cas 6 cas. La situation commence à être plus que préoccupante et ñu nekk ci réanimation gis lu ñuy gis tous les jours di gis maladie nu ñuy aggravé woo di ko dund tous les jours nekk doomu Richard Toll yaakaar naa ne waratuñu toog noppi en fait toog noppi du suñu wareef puisque ñun ñoo nekk au contact des malades yu cas grave yi ñu ñooy gis affaire yi ñu gis évolution affaire bi toog croiser les bras bañ ci wax en tout cas du lu ñu war. Puisque situation bi gën na inquiétante donc moo taxoon ñu def suñu vidéo bi di gën a soññ nit yi ngir yàlla war a suuli yi nañu gën a farlu cas yi nu muy yokkoo ni c'est extraordinaire chaque jour 5 cas 6 cas à la longue décès yi moo ci topp parce que amuñu fenn fu ñu prendre en charge cas grave à Richard Toll amul te mag ñi ñu ci gën a loru suñu papa ak suñu yaay ñu ci gën a loru ndaw ñi. Amaana lu ci ëpp ci ñoom feebar bi du leen simple grippe la leen di def du leen sonal du leen daanal mais bu ñu fàtte suñu papa ak suñu yaay ñii dañoo amee diabète ñii dañoo amee tension ñii ñoo ngi am yeneen comorbidité yeneen i feebar ay cancer ak ñeneen seen donc si suñu dalee boori Covid bi situation bi day gën a aggravé wu te ñun ñoo war a aar suñu papa yi ñun ñoo war a aar suñu yaay yi ñun ñoo war a aar suñu waajur yi en tout cas man à chaque fois su may gis communiqué ministère. Léegi xoolatuma sax nombre de cas yi ñuy wax yi ay 200 100 non Richard Toll laay njëkk a xool waaw parce que sama fit bi toogatul li may gis chaque jour cas grave yi may gis yi maa ngi nii actuellement je suis man maa ay garde tey maa ngi nii si CTE bi fa laa nekk nii si réanimation bi xaaral ma woon leen ngeen gisal seen bopp ñi ngeen di gis ñii ñëpp ay malade lañu ñoo ngi nii. Ay malades du cas grave lañu yoo xamante ni ñoo ngi fii di leen prendre en charge caméra yi nii moom lañ leen di surveiller tu vois tous ces gens là qui sont sous assistance respiratoire ces gens là que vous voyez là ñu ngi leen di surveiller ils sont sous assistance respiratoire caméra yi ñu ngi leen di surveiller donc nañu gën a farlu ñu bàyyi ndaje yu bari yi ngénte yeeg takk yeeg su mënul ñàkk puisque mënul ñàkk nañuy jël mesure le minimum mooy takk say masque loolu xanaa kay yaa xayti jafewul takk masque nga aar sa bopp aar sa parent aar say waajur aar say dëkkandoo nañuy takk masque yi ñu wut ay gel di raxasu wëtiir yeeg taxi yi suñu ci kalandoo yi nañuy takk suñu masque su fekkee ne xew mënul ñàkk def nañuy xew mais nañuy respecter mesures yi takk suñu masque ñu aar suñu bopp aar ñu ngi nekkal ñi parce que loolu rek mooy solution pour le moment puisque vaccin amagul dara amagul mais di gën a ndaw mais si en fait laajuñu lu bëri au fait lu ñu laaj mooy
takkal sa masque foo toll. nañu bàyyi dajaloo yu bari yi lu mënul ñàkk même su fekkee ne ngénte am na mënul ñàkk dem nañ fa mais ñu takk suñuy masque. am na ñoo xam ne ba léegi ñoo ngi biir Richard Toll gëmuñ ne feebar bi am na mais c'est extraordinaire ba léegi gëmuñ ne feebar bi am na ak lu ñu ci wax yëpp. feebar bi si amoon nga yaakaar ne dinañu tëj ay aéroport économie réew mi di wàcc ay États-Unis président Trump lu ko daaneel Covid bi si la bopp. c'est pas que deful bilan bu baaxul sur le plan économique mais Covid bi rey nit yu mu rey États-Unis moo tax gars yi ne ko jëloo à bras le corps prise en charge gars et surtout prise en charge Covid bi jëloo ko à bras le corps y a eu des défiances loolu waral dem ba daanoon ñàkk nguur fekk ko si donc du ay caaxaan. bëgguma guddal wax ci yëpp mooy que ñu gën a farlu amuñu prise en charge cas grave à Richard Toll amul fenn la am moom muy Saint-Louis donc bu ñu exposé suñuy waajur bu ñu exposé suñuy papa ak suñuy yaay yi ñoom ñoo si gën a loru kon nag maa ngi woo jeunes yi di leen ñaax ngir yàlla suul yi nañu gën a farlu nañu takk suñu masque ñu bàyyi ndaje yu bari yi ñu mën a mucc suñuy waajur mën a mucc. kàddu yi loolu rek la woon ngeen baal ma ak wasalaam.